kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te leen jaajëfal bu baax di bëgg ci topp gi ngeen ñi topp seen émission yu am solo yi ci fan yi yëpp lu mel ni ñoo ngi ci partie 4e ñeenteelu fanu koor gi ñuy continuer suñu waxtaan yu am solo yi ñu doon def rek ci yar ak i teggin di ko defe nañ ko daan defee di ci ànd ak sëriñ Ahmadou Diop xasaayid sëriñ Ahmadou Diop bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu barki borom Tuubaa ñu ngi ziyaare mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te di leen ndokkeel mu mel ni dañuy wëyal waxtaan wi rek ci téere Sëriñ Tuubaa bu am solo bi nga xam ni mooy Nahju Qadaa'il Haaji lamboo ay ngëneel ak i daraja yu mag a mag yoo xam ni njariñ lii daal bëri na lool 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 ñu fas yéene ciy jukki ay bayit incha allah. sëriñ bi nee na falaatu jaalis man yakulu akbara minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa zukkuna aw maas wala tujaalis maahu fawqal firas. sëriñ bi nee na bul jekkaale mukk koo xam ne moo la mag waaw dafa jëlale ku mel ni sa ki lay sa kilifa ki nga xam ne mooy sa waajur wala ki nga xam ne mooy sa sëriñ nee na bul waxu dafa jëlale kooku waaye ki la mag rek la wax nga xam ni nee na nga ko wekk bu ngeen àndee ci barab wala fu ngeen mën di nekk rek na nga ko bàyyi xel bul toog ak moom mukk ci kaw lu dul loola ko waral nga xam ni daa mënta ñàkk waaw bu dee lu mel ni toogukaay yoo xam ni yéen a ko seq lu mel ni tey jii bu ngeen tege woon boolu xewlukaay nga xam ni ay toogukaay lañ teg yoo xam ni mënoo ñàkk a toog ci kaw nee na boobaa na nga ko def waaye boo toogee nag na ànd ak wegeel nga xam ni bu fa nekk sànni tànk fii sànni tànk fële moom daal na nga toog ak yi maanaam toog woo xam ni toog yiw lay doon moo xam ni wegeel daal ku la gis xam ni toog nga koo xam ni mooy si kilifa. fa haysuma jaalastu fa bi waxaar jaalis nu saa sakinatin maati xaar wa bi rasanatin wala tajlis mulaa siqan lahu aw hinda wañi wala tamudda nahwahu uqayyirij laka in tajlisa wa xuddahan tarfaka. mu mel ni mu ngi lay jàngal ni nga xamee ni moom noonu nga war toogee ki nga xam ne mooy si kilifa ci toogee bu wegeel waaw jox ko worma bu baax a baax a baax nga xam ni donte toogandoo nga moom ci kaw waaye ku la gis rek na xam ni yow mii fi nga toog nii gënul la ci ak wegeel bu baax a baax comme ni nga ko waxee waaw na nga damm sa gis-gis nga xam ni bul xool fu la neex rek xool déedéet bul def loolu nee na nga ko wekk ci boo toogee moom ci fànn gépp rek na nga ko ci wegeel te xam ni lor moo ko waral waaye bu dul woon lor rek da ngay naan rëpp ci suuf bàyyikat kaw kon mu mel ni teggin mënta ñàkk comme ni mu jàllee ci suñ vidéo yi njëkk mënta ñàkk ci société bi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax fas yéenee ànd ak yéen ci koor gi yëpp incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.